Yow dang may nuyu acca waaw assalamu alaykum det waxuma lol de ngi koy nuyu dalal na ni sax ak yow tamit dalal na ni tabay bismillah jamu rahman jamu rahim jamu yalla jamu jag acca sek ndjay ak atuman ma ñangone teng geej abou dema bayu mar ma ñu yam jabas jam ko fanden ma ngi joy nga ndjay ak momi ndjay min dubbe mom la kera mbaxan ba dess ten jungi mané sall ndjay mo xoro je bur geej ak mbey ndjay ma dess beñ ba bismillah fenkle fenk mi ci jant yalla mi yalla motale fajar majar tafsir mori keng su lu xexé mu lu xexé abdou karim tafna gor tatarna jigen kapsun dubukin dubu fa yalla salal muhammadu walal muhammadu kum asara nguru dumbe jasiki tamba dumbe kufrun toke takasumu toke lu metti toke la tandere ngafu fadan mana alay nimu jamu toke yeen digeunte nit ak jinne ak jaan seytane njuma rab kaya fi ñey sukulun musulun kundulun kondoron may mu na tenk sere menk sere dañu nata assalamu alaykum wa senegal assalamu alaykum wa senegal wa man nak lima ci wax len rek waaw aladji ngagn waaw